yal na buur bi subhanahu wa taala kontaan ci seen bisu tey ji yal na malaaka yi bind seen taxawaay bis bi yal na malaaka yi noté seen coono yi bis bi yal na yàlla gis naaj wi tàppe ci yéen te yëgoo leen ko faalewu leen ko ndax sotal islam. allahu akbar ya ixwaan. mbokk jullit ñi li ma yëkkatiloo kàddu mooy xool leen tey ay jigéen ñuy dégg partout dans le monde ñu ne dañuy xeex ngir àq jigéen ak yelleefu jigéen. waa mbokk yi benn question lay laaj ana ñi doon wax ni jigéen buñ ko mayee mariage par force nañu jóg ana ñi doon wax ni dañoo jóg pour benn jigéen buñ ko bundaxataal ana ñi doon jóg naan kenn du gëdd benn jigéen ana ñi daan jóg naan kenn du dóor benn jigéen tey la ñuy rey ay jigéen ñoom ñëpp ñu noppi tey la ñuy fekk ay jigéen seer bi wàññi togg ñu fat leen ci la togg ya yëpp jaxasoo doon ay deret xanaa jigéen ñooñu nekkatuñu ay jigéenu àdduna xanaa jigéen ñooñu doonuñu woon ay yaay am ay doom xanaa jigéen ñooñu yellewuñu ñu leen di yërëm di leen di respecté xanaa ñooñu amuñu droit de vivre mbokk yi ana xale yu ndaw yi sànq ñu ngi dégg discours bi ñun ñuy wax lu tolloog 65 xale ñu rey leen moo ne benn bakkan ci doomu France buñ ko reyoon Sénégal ñëpp jóg àdduna war nga ñëpp jóg taxaw xanaa bakkan du bakkan xanaa bakkan du bakkan xanaa borom bi subhanahu wa taala waqul woon an nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal juruha qisas alquran bi koy wax ñun fu ñu nekkoon wala dañuy xaar ba tey ñu koy nax sayal mbokk yi yéen ñii de bokkoo leen ci ñi ko nax sayal deret gi leen yëngal mooy deretu al iman deret bi leen yëngal mooy xormal masjidul aqsa bi buur bi subhanahu wa taala wax ci alquran buur bi yàlla nee na baada auzu billahi min shaytan rajim mu ne subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa man jàkka la yàlla tudd foofu ana man jumaa la yàlla tudd foofu du moo ñu fi tax a taxaw du moo ñu fi tax a taxaw fidaaka ya aqsa fidaaka ya aqsa bi arwaaxina wa dimaa'ina lan la leen aqsa jaral mbokk yi lan la leen jaral yàlla dégg na leen allahumma ashhad allahumma ashhad allahumma ashhad wa salaamu aleykum wa rahmatullah mooy dama bëgg li ngeen wax tey bu fekkee ne mu ngi ci biir xol yi lenn laa leen ñaan yaay yooyu ñuy faat seeni ay doom suba ngoon ak waajur yooyu ñuy jàpp di leen rey seen kawlal ak borom yi kër ku mu jaral ngir yàlla li nga téye ci sa poos dimbalee ko fii ñu dajale ko yónnee ko waa Palestine amatuñ sax yére yu ñu sol wasalaamu aleykum. jërëjëf.